Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV tey ñu am mbégte dellu siwaat ci suñu émission yi ñuy wax waajal màggal ñu ñëw fii tey nag nga xam ne moo di université bi nga xam ne moo nekk fii ci Touba di université Cheikhul Khadim bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha nekk di ko liggéey ba nu tàmbale di ci jàngale ñu dikk nag tey ngir fas yéene waxtaan ak koo xamante ni ci ñi fi nekk la di yëngu ci wàllu majalis di Cheikh Massamba Bousso moom lan bëgg a dalal tey ñu bëgg a waxtaane lan mooy majalis ak ban méthode jàng la ci jàng yi loolu lan bëgg a waxtaan ak moom tey jii moo doon sunu numéro juróom-ñetteelu numéro ci sunu waajal màggal kon ñu jox kàddu gi sëriñ bi mu nuyoo ginnaaw bu ñu ko ndokkeelee ñaanal ko ci weer wu tedd wi ak fi ñu fekk ko ci béréb bi nga xam ne fi la ñuy jàngale sëriñ bi ñu ngi lay siyaara baax xanaa ñu jox la kàddu nga nuyoo sëñ Massamba. أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sëñ Saalih ak waa Tanim ak képp ku ma seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ci dalal leen fii ci ñuy tudde majalis mooy benn xaaj ci xaaj yi nga xam ne composé Majma Cheikh Ahmadul Khadim di daara ju rëy nekk fii ci Touba mooy bari di fi jànge borom xam yu bari di fi jàngale ñu am mbégte loolu dinañ fi dalal ñaan yàlla subhaanahu wa taala lu ñu fi génne ci kàddu mu doon lu am njëriñ barakallahu fikum ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom defal ko fan gudd ak wér ba yéeneem ci liggéeyal lislaam suñu borom àggale ko ak liggéeyal Cheikhul Khadim sëñ bi tey ñu bëgg a waxtaane lan mooy majalis lan mooy cosaanam ban méthode la doon ci weteenu jàng yi. waaw jërëjëf sëñ Saalih baatu majalis baatu arab la boo xam ne dañ koy yàgg jëfandikoo fii ci Touba majalis ci arab li muy tegtal mooy ay jataay jëm majlis mooy jataay boo bëggee wax ay jataay dañ nga ne majalis ñu baaxoon na ñun fii ci nañ lay jàngee ci cosaan nga xam ne sëriñ may toog ay doomam war ko di jàngal kenn par kenn téer woon mu jàngal la wala pee mu toppal la wala bokk ñu la raw toppal la jataay yooyu lañ baaxoo tudde majalis yàlla daa def na njàng mii ñuy jàng nag muy njàngum cosaan ñu tudd ko majalis ñenn ñu ci ne ak nañ ko tudde boo doon Mauritanie ci misaal maxdara lañ koy tudde nga dem fu mel ne Maroc ñu ngi tudde ak taalim al atiq ñun nag bi ñuy liggéey fi programme bi tur bi nag xalaat nañ ko waaye ñu ne daal nañ des ci baat bi nga xam ne ñun moom lañ ñu xame woon nee nañu ko mooy baatu majalis waaye li muy tegtal rek mooy njàng moo xam ne njàng moom la ci cosaan la njàng moom cosaan la mooy niñ baaxoo jàng cosaan nga xam ne téere yi dangay jàng téere ba mu jeex tàkk téere yi nga xam te ne mooy téere yi gën a cosaanu moom lañ cay jàng noonu lañ koy defee dëggal nag majalis bii ñu nekk nag moom tax ñu naan majalis nga xam ne fi ñu fekk tey majalis la waaye nag dañ koo am ay soppat yuñ ci def ba tax mu gën a ñoŋ te loolu xëy na buñ déggee ci waxtaan dina gën a yaatu dina gën a leer mooy majalis njàngam cosaan boog cosaan dafa bari ay njëriñ lool yoo xam ne xeeti njàng yu bees yu jàpp nañu am ko waaye nag am ba tey nag ay jafe-jafe yu ci am yoo xam ne moom itam njàng yu bees yi moom jafe-jafe yi amuñ ko ñu jël nag li majalis manqué woon ca mu amoon ci njàng yu bees yi ñu indi ko ci majalis bi tey liy cosaan ci majalis nag ñu bàyyi ko fi nga xam ne kon léegi majalis buñ modernisé buñ ko mënee tudde noonu lañ koy tudde njàngum cosaan la daal lañ daa jàng ci xam lépp ca téere yaag topp téere ba mu jeex ak téere baaxoo ba tey jàng fii di ko programme ci majalis bi yooyu yëpp lañ yor waaye nag ñu modernisé ko andi ci yoo xam ne baaxoo ko xam ci majalis yooyu mën nga ne majalis bu njëkk daawut am
examen ak ay compo yu ñu demee tey dañ koy am ñun ndax da ngay gis ne majalis bu njëkk dëgg la bari na borom xam yu ci génne waaye ci bari na ñu ci daa jàng waaye nañ war a déggee wuñ ko ndax kenn daawu la xool di la nattu di la examen di la compo di la ay compo ba xam la nga jàng xam nga ko wala xamu ko daanaka sama gën bopp ngay doon rek mën ngaa comprendre li nga jàng mën nga ko bañ a comprendre loolu nag ñu gis ne ay jafe-jafe la ñu bari ci nit ñi rawatina léegi nga xam ne yitte yi dafa suufe ku leen bàyyi noonu lañ jàng luñ ci xam lu bari ñu ne nag kon day am ay nattukaay yu ñuy natt dong ba xam li muy jàng dégg na ko ne dégg ko mokkal na ko ne mokkal ko loolu noonu xamuñ doon ci majalis njëkk ya waaye bii moom dañ ko cee def nga xam ne day am ay examen étape bu ci ne bala nga koo jàll da ngay def ay examen ba jàll waaye am na ba tey bala ngaa jàll da ngay am ay compo yooyu def ba xam war ngaa jàll wala déet biir ba tey année boobu da am yeneen ba tey nattukaay yu ñu ciy natt weer bi jot ñu def ñu tudd ay devoir ay waajib shahri yi xool gone gi ba xam noonu la am njàngam natt ko bu jàllee ci année boobu jàll ci beneen année bi ba na muy jeexale étape boobu noonu suñ ko examen bu jàllee ñu soog a xam ne kat kii yooyu ne diplôme bi ñu jox ko day ñëw incha allah am na ñaari diplôme yoo xam ne dañ ko fi amee kon yooyu bokk na ci soppaana gi ñu def ci majalis bii nga xam ne mooy bii nekk ci CCAK mu jëm Cheikh Ahmadul Xadim bu Sëñ Muntaqa bi waaye tamit bu ñu continué majalis lañ ci xamee woon mooy sëñ bi jàngale day toog ay dongam war ko muy jàngal kenn par kenn loolu tamit dañoo gis ne boo ci bëggee jàngal njàng mu baax mu yaatu sab temps du mën a bari moo tax nga daa gis donga toog ci kanam sëriñam mu jàngal ko ba noppi daanaka donga du ci xam dara lu bari ndax day yàkkamti day gaaw léeg-léeg léegi la nga mën a jàng tamit du bari lu néew lay doon léeg-léeg tamit nga war a jàngale waaye ñu war a jàngal ñëpp doo leen jàngal ndax temps bi du yaatu ngir nga jàngal ñëpp léegi ñu fexe ba léegi nag benn xalqa lay doon boo xam ne benn dars lay doon ñeent fukki donga dañuy toog ñoom ñëpp ñooy tolloo nga jàngal ne loolu ni benn leçon wala sikk amut ci ne moo gën a noppale nga toog fee yor say donga bu ci ne nga jàngal ba mu ñeent fukki leçon tey nag maanaam la nga waroon jàngale kon ci ñeent fukki minute mën nga ne ci benn minute nga koy jàngale ca yooyu day am yeneen njëriñ yu ci am ndax ay nit bu fekkee dañoo bokk ay téere di bokk di nafar day tax ñu gën a góorgóorlu ndax benn dongo du bëgg bokk ci ñuy yées du bëgg a doon ñi nga xam ne bu ñu nattoo ñu fa yées sa lay bokk bal safaan sax mooy amee kenn ko ci da ngay fexe ba gën a góorgóorlu gën a fis gën a bokk ci ñuy gën a kawe ndax doomu aadama rawatina gën a bëggut loolu bëggut nekk ay moroomam wala bokk ñi ci gën a yaafus bu fekkoon mu nekk na nga xam ne kenn ku ne sa téere la moom boo yaafusoo yaa yaafus boo jàmbar yaa jàmbar daanaka ci sa yittee bopp rek la aju loolu bokk na liñ sos ci majalis bu bees bi ba ca toppaat mooy dañ ko wutal ay diplôme majalis léegi dañ ko wutal ay diplôme maanaam sànq na bu dee fii am na ñaari étape ndax bu dee koy soog a tàmbali bu ñëw ñetti at la fiy def bu dee at yëpp day jàll ñetteel at bu ko jàllee am na diplôme bu muy am nga xam ne mooy BFEM shahada i'dadi lay doon biir ñetti at ci la koy jàng bu jàllee ñu jox ko ab diplôme boo xam ne day wane ne comme kii am na niveau bii nii mu continué waat amaat ñetti at soog am bac alhamdulilah ren lañ génnee seen fawju bu njëkk ñu njëkk a génn am bac fii ci majalis bi yàlla doon 16 personnes la ñoom ñëpp am nañ kon ñooñu xam def nañ fi juróom-benn at dëgg la nag ba ñu ubbeeg léegi ñeent at la waaye ñii bi ñuy soog ubbi ñoom dañoo natt seen niveau ñu gis ne war nañoo dem ci troisième année ba loolu tax ñoom benn at rek lañ fa def ñoom am defam dafa yéen ñetti at soog am bac kon diplôme yooyu ba tey bu njëkk xamuñ ko ci majalis léegi nag tey dañ ko fi xam nga xam ne ñoom bagu dañuy ñaar bag la ñuy def dañuy def bagu majalis bi def bagu état bi alhamdulilah gone yi fi doon def ñaar bag yëpp lañ am kon loolu ay effort yu am solo la loolu nag
bokk ci njëriñ mais majalis bu njëkk da ngaa jàng ba sonn mën a am xam-xam bu ci ne waaye du tax nga am diplôme boo xam ne boo génnee dana mën a jëriñ wala da nga mën a dem ci université yi waaye tey nag bu ñu fexee ba nga xam dañuy am bac génnaale ko boole université bu ñu bëgg a dem mën fa àggal seen njàng boole ci man bu fekkee nañu bëgg fa diplôme sax déposé ko sax ngir état jël leen ci li ñu tuddee kerem bi ba tey day mën a nekk kon yii yëpp bokk na ci ay soppan yoo xam ne am na ci majalis bees bi ci bu njëkk amuñ ko woon léegi tamit dañuy jëfandikoo table yaa ngi nii doo gis ndax bu njëkk xamuñ ko ci majalis bi léeg-léeg jàngalekat day soxla table boo xam ne ci lay bind yu mu bëgg expliquer mu leer donc léeg-léeg masalan fii ñëpp ngay waxal da ngay bind dara pour mu leer ci ñëpp léeg-léeg nga bind ci question kenn waruñu war a tontu loolu noonu day tax gone yi dañuy sawar ndax genn gone du bëgg ma ñu woo ko mu ñuy table bi ci xamut léeg-léeg ñu ne question kii war a ñëw wala léeg-léeg nga tànn kenn mu ñëw war koo def loolu dañ leen di tàggataale tamit ci ñoom ñu mën a exprimer maa génne liñ jor ci kanam mbooloo loolu suñu jafe-jafe loon bu njëkk danga day ko jàng ba ne ar waaye nag boo bëgg a wax loo ci mbooloo moom jafe-jafe lool waaye loolu nag ñu gis ne jafe-jafe la woon ci majalis njëkk yi ñu fexe ba dindi loolu léegi gone tamit ñu leen tàggat ci wàllu bind ak wax bu njëkk te xam nga seen majalis yi ñu baree bari wax dëgg yàlla jàng nañ lu bari waaye nag boo leen bëggee wax loo arab da ngeen jafe-jafe boo leen bëggee bindloo arab da ngay am jafe-jafe mooy ñu dugal ay matière yoo xam ne daf leen a tàggat ci loolu di leen jàngal li ñu tuddee tahrir dissertation ci misaal inchation la njëkk doon wala taxbir ci classe yi gën a suufe di yéeg ndànk-ndànk bañ jàng ci yi nga xam ne moom lañ ci jàng nga xam ne daf leen i permettre daf leen i yóbbu ci état bu ñu mën a bind mu normal moo xam ne day sàmmoont ak modèle yi ñu ko xamee ci jamono ji yooyu it ay soppane yu am solo la yoo xam ne dañ ko caa def ci bu njëkk amu ci woon suñu seetlu kon yaakaar na la mën naa koo tënk ci laaj bi. jërëjëf sëñ xanaa kon li nga wax nii ne léegi da ngeen leen di boole benn dars mooy ñoom benn téere la ñuy jàngandoo ñoom ñëpp waaw léegi li ma ci gis foofu di ngeen wax ne da ngeen a bëgg bu dee kenn nekk fee loolu day metti ci jàngalekat bi waaye loolu it est-ce que du lor élève bi nga xam ne xelam dafa gën a gudd keneen ki nga ko booleel mu mënoon a jël lu bari nga fexe ba firee ne ko. jërëjëf waa noonu lay demee moom jàngalekat bi moom mooy toog jàngale bu seet dana jàngale 4 heures de temps bu dee moom dong moo nekk ci classe bi wala bu dee daan ñu ngi ko seqal boog bu seet classe bi ñeenti leçon dana fa am ndax benn une heure temps bu ci ne ci ngay joxe sa leçon ci sarx ba nga war a sarx leeral expliquer gone yi la ñuy laaj wala bu fekkee da ngay débat ak ñoom ci leçon bi une heure temps lay jël bu ñu tàmbalee 9 heures ba 10 heures benn leçon jàll 10 heures ba 11 heures beneen jàll 11 heures et demi 11 heures ba 11 heures et demi ñu noppal ko 11 heures et demi ñu ñëwaat ba midi dem beneen leçon jàll midi dem ba 13 heures et demi ñu ñëwaat beneen leçon jàll mooy 4 heures temps yi ñu jàng ci chaque jour loolu nga wax nag mooy boole leen ci benn leçon mën naa am ay ngaañ léeg-léeg ci ñenn loolu dëgg la waaye day ngaañ loo xam ne mënoo koo daw ndax nit ñi moom tolluwuñ ay xel fi ne boo jàngale am na koo xam daanaka bala ngay tàmbal rek xam na leçon bi am koo xam nag moom maanaam da mën ngaa napp sax nag def li war def lépp waaye leçon bi des dugg na mu war a duggee loolu mooy yàlla moo ko mooñaan doomu aadama waaye nag bu dee ki neexum xel dana doon ngaañ ci côté waaye doon ngaañ ci côté ndax bu dul dara xam-xam du teegee ne da ngay bu seet man dañ lay wax loo xam ne xamoo ko woon da nga xam dara sax lay ñu koy jàngalewaat nga jariñu ci ndax dana tax la nga xamoon nga gaaral ko ak li keneen di wax ba xam moo ngeen wala may nga wuñ dana tax nga nafaraale dana tax yu bare bay toppaat mooy dëgg la kooku
dana xaw a kii dana xaw a gaañu ci wet ci côté waaye nag tëgg nañ ko noo xam ne nit ki bu fekkee ne li ñuy joxe dafa xaw a tuuti ci moom it dana mën a dabaatal xelam ni sut loolu dana mën dabaatal ci yeneen téere yoo xam ne dañ koy liir mënu koy liir loolu nag moom idaaratu majaalis bi mooy direction bi kii wu ci dara waaye nag jàngalkat bi ci bopp ci farloom moom mooy def loolu léegi da nga gis ne kat élève bii lii nga ko jox man xawu koo doy léegi boo nga orienté ko yeneen téere yoo xam ne da koy liir wala da koy mokkal man koo sakke léegi nga xam ne am xelam ëpp woon na ko loolu moo tax loolu ngaañ gi du metti lool waaye nag mënu cee ñàkk ndax te wax dëgg yàlla moom loolu mënta nekkati léegi wax dëgg yàlla nit ko ne nga jàngal ko ab leçon am jamono xat léegi mënut nekk léegi ca itam yow ustaas li nga bëgg a leeral dëggantaan doo ko mën xam nga yow ab leçon masalan darsub alfiyatul Malik nga jàngale ci juróom-ñaari bind wala juróom-ñetti bind ñun suñu dongo yi daanaka ñu ne waroon doon daanaka après loolu la ñuy jàng juróom-ñaari bi juróom-ñetti bind ça dépend ci leçon mu tëddee waaye bi biir une heure temps boobu mën na ci leer li nga bëgg a leeral laajante gone yi ak tontante ji wala ngeen débat ci yenn yi loolu bu fekkoon maanaam une heure temps boobu bëgg nga fay jàngal ñeent fukki leçon du fa xaj wala li ngay wax gone gi du ko xam la nga war a leeral doo ko leeral moo tax loolu mënta ñàkk léegi ci ni ko jamono maanaam ni fi tëggoo ndax jàngalekat yi bëreetul nañ bëree woon bu njëkk ñi bëgg a jàng te dañoo bari goo xam dafa jéggi dayoo fii ne saa yu bind jotee fi mu ne ñii bind maanaam daanaka asaka ji la ñuy mën a jël. toll ñaata élèves ngeen am. xam naa takkuma ko ndax loolu moom faaw sëñ Fall Seck ñu ne mooy mudir bi moo koy mën a kii waaye daal li ma xam mooy am nañ sana wala am nañ ci juróomi classe. classe bu ci ne ñeent fukki personne lay doon loolu mooy norme bi. mën nañ xëy mu ëpp tuuti wala mu néew tuuti. sana saani ba tey am nañ ci loolu. am nañ ci juróomi classe. sana saalisa am nañ juróomi classe. sana rabia am nañ ñaari classe yu mag a mag yoo xam ne ku ci ne ëpp na 60 personnes. sana xaamisa am nañ ñaar fukki classe ak nangam. sana sadis bii moom fukki juróom la ñoom mooy ñu doon def bëgg ren. mais bu déwénee dañuy dem ñu nekkoon sama xaamis ñooy doon sama sadisa ñaar ñu nekkoon sama raaba ñaari kala ñooy doon sama xaamisa su ko defee ñii di yegg si ndànk ñu jël ñeneen année bu jot daal bii jàll rek suma juma jël nañ ñetti téeméeri élèves te ba mu tàmbalee ba léegi noonu la ñuy def. li nga wax ni ci jigéen ak góor ñoo bokk nu leen di jàngale. waaw ñoo bokk góor yoo jigéen ñi ñoo bokk amaguñ mën na ne xëy na xaajale leen góor yi dañuy toog ci kanam waaye jigéen ñi toog ci ginnaaw waaye kenn moo leen a jàngal ñoo bokk ba tey fi ñuy jànge même concours bi am na jigéen la ak góor am nañu 16 personnes yi nga wax. waaw yàlla daa dogal nag foofu moom bu njëkk ñaari jigéen ñoo ci nekkoon ñoom ñi ba ñuy tàmbali di dugg ñaari jigéen la ñoon ñene ba caag kenn ki am ngànt bàyyi mu des benn jigéen yàlla dogal na moom continué ba fi ba nii am na bac. am na bac waaw mi noom rek la woon ndeysaan yét ci classe bi ci jigéen waaye loolu moom du jafe-jafe li ëpp solo mooy nañ leen yar ba mën a nekk jàngal jigéen xaw na am danger tuuti waaye bu tegoo ci nam war a tege rek lu mën a nekk la solaasan du daañu ay jigéen du ko laaj muy tontu jigéen mën naa wax ak góor comme ni ñu ko xamee ci téere yi waaye na am ay limite ba tey tënku ci ay tënkuwaay sharia yi rek yooyu yëpp bàyyi ngeen ko ci xel. yooyu yëpp bàyyi nañ ko ci xel. léegi njàngale mi kan ngeen ci jël comme référence comme bu fekkee ne Imam Malik mën naa ko tudd ak yeneen yi ngeen ci yéeg yooyu da ngeen ci am ku ngeen ci jël école am wala jël méthode am di ko jàngale ci lii wala kan la ci ñi jiitu woon rek. ah kay macha allah waaw loolu moom benn sulaasiya la boo xam ne mu jamax bépp ci lañ tënku. mu ñem bu jamax bépp seen fiq ci fiq ay maali lañ ko tënk ndax ñun ay maaliki yun lañ ci pas-pas aqida imam ashari abil hasan al ashari alim ismail ci lañ tënku
ci tasawuf junne di bi Sëñ Tuubaa jàngale lañ tënku loolu borom naas wax fi aql ashari fiqi maliki wa fi tariqa junne di saliki ci Sëñ Tuubaa jàngale moom doon jàngale booba lañ tànn ñun ci ngir yi dëgg nag du ca léeg-léeg nga àgg ci masala yoo xam ne faaw nga jàngalaa la ñu ci des tuuti ci misaal ci aqida programme bëgg état nga koy gis ba nga jàngale aqida ahlu sunna leer ahlu sunna ñoom ñoo ko composé achaira yi ak al athari yi ak al maturidi yi ñetti ngir yooyu indi ba tey jàngale yeneen firaq yi chia yeeg qaadani yaag yeneen yu bari yooyu noonu kon léeg-léeg nga am masala yoo xam ne faaw nga leeral la yenn pas-pas yi yenn ngir yi na ko noonu ba tey bu dee ci fiq bi boo demee ba gën a kawe loolu àgguñ ci ñun waaye seen martaba alee ca mooy ñi war a nga xam ne mooy état bu université bi buñ ci gën a kawe am na téere yoo xam ne faaw nga jàngal yenn ngir yi mënta ñàkk fiq mu qaaran waaw bu dee tasawuf ni ko noonu faaw ñu jàngal la dëggal tasawuf junne ci lañ tënku waaye faaw jàngale ba tey ñeneen ñi jàngale tasawuf mënta ñàkk waaye nag lii moom mooy base bi moom. di ngeen fi jàngale ak xadis. waaw. xadis yi ñu koy jàngale mat na. wastilaahan. am na dañ koy jàng bu baax sax. dañuy jàng xadis ci wàllu axkaam yi. ci wàllu axlaaq yi. masalan maddul arbain an-Nawawi bu imaam Nawawi la ñuy njëkk a jàng ci xadis. gone yi ci lañ tàmbale baax nag ci xadis buñ jógee day ñëw ci Riyaadu Saalihiin bu imaam Nawawi ba tey buñ jógee day ñëw ci ahadis ahkaam yoo xam ne ustaas yi la ñuy ñu tànn ko ci téere yi jàngale ahadis ahkaam bi buñ ñëwee day ñëw ci Umdatul Ahkaam yooyu yëpp dañ koy jàng ci ñaari étape yi nii mustalahul xadis dañuy jàng téere ñu doon Talaatul Anwaar moom Sidi Abdullah Abdul Haj Ibrahim moo ko taalif nga xam ne daf caa tënk alfiyatul Xiraaqi bi mu def ci mustalax buñ gënee continué ba tey am na yeneen téere ñuy jàngaat ci état bu université bi kon xadis dañ ko fi jàng ndax xadis matière boo xam mënta ñàkk ci kuy jàng matière l'islam bi ndax matière boo xam ne day liggéey leneen matière yi ci des masalan kiy jàng fiq léeg-léeg bu bëggee tegtalu ndax àtte bi ci fiq lan mooy dalilam kooku boo xamoon xadis du mën a tegtalu kon xadis matière la boo xam ne day dimbale faqih bi lu ko may da nga tegtalu ngir ba nga sax benn àtte nekkati yoo xadis bi maanaam du bu wér loolu boo xamut xadis xamal mustalax xamal ilmul jarh wa taadil doo ko mën moo tax mënta ñàkk te it mooy xam-xam ni nga xam ne moo ñu ëmbal waxi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam ak i melokaanam. léegi li nga wax ni xadis bi day tax nga am dalil téere yi ñu gis téere yi fiq yi yoo la téere ni yenn ci téere yi dañ lay jàngal rek mais duñ la indil dalil yow doo amagun dalil loolu ni ñu tëggee téere yi wala lu tax ñu tëggee ko noonu su ma fekkoon xam naa li ma bëgg a laaj. waaw yaakaar naa xam naa li nga bëgg a wax. waaw xam nga maanaam fiq moom. fiq boo gis. am na dalil. fiq boo gis am na dalil boo amul dalil rek du fiq. ndax fiq néewoon na bu néew borom xam-xam yi mooy am xalaatam ne lii la. àtte bi lii la déedéet maanaam fiq li muy tegtal mooy borom xam-xam ji boppam nii la déggee texte yi. bu mu boolee alquran ak xadiis nii la déggee àtte sàng li muy àtte bi. léegi nag kii jàng nag ay étape la yor. étape boobu du ceegee da ngay tàmbali rek ñu soog na ne kat nangam mooy teg nangam mooy teg déedéet. léegi li ñu soxlaa ko boo soog a tàmbali. mooy julli masal li ñu jullee. lan la ay farata li muy ay sunnaam. loolu wax dëgg yàlla bu ñu fi nekkoon ni la kat kabar am na farata la. lii mooy teg calam. lii mooy teg calam. daanaka doo jëriñu. dafay faaw daam ay règle yoo faaw mu jaar ci. li ma ko mën a misaal mooy. nit ki mar. soxla ndoxum naan. gis koo xam dafa yor ndox mu baax. mu sell. bu ko ca laajee ma jox ko. boo ko bëggoon bàyyi nekkat na yow da nga gas ba amul teen. génne ndox ma. ba moytul yow bala nga àgg ca ndox ma mar dana la rey.
boroom xam-xam fiq noonu la mel dafa gas a gas ba jot ndox ma génn ko xool may ndox mu baax mu segg ko ba mën koo naan mu indi yow mi nga xam ne nag sa alliwa soriwut nana doy sëkk ma jox la ndox ndax wóolu nga ko ci diineem xam ne ndox mu baax la la jox xam na ko tamit mu génn ndox mi nga jox la ko mu naan moo alxuraan fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun ñëpp mën nañoo jékki-jékki rek man àgg fa ay mayu kaw yu àgg bu fekkoon loolu la daanaka maanaam kenn sañ ci laaj kenn loo bëgg loo bëgg xam àtteem da nga jëm del ci alxuraan di jëm del ci sunna soog koo xam waaye yàlla nag bindewul nit ñi ñu mel noonu daa bind ñu am ñoo xam ne dañu am ay niveau yu kaw ci xamam am ñoo xam ne ñu soog a tàmbali kon booy soog a tàmbali kon li méngoo yow mooy furuuxul fiq sax laay wax lañ war a wax furuuxul fiq ndax fiq sax baat bi dañ koy wax naan fiq amul deli waaye fiq ci boppam daa bari ay xam-xam yu nekk ci biir maanaam li ñuy tuddee ñun fiq du fiq waaye dara la ci fiq maanaam lii furuuxul fiq lañ koy tuddee maanaam bànqaas fiq yi mooy li nekk imam sa risaala yu ne demee fiq am na yeneen xam-xam am na ay usulam ci fiq la am na ay qawaaitam am na ay adillaam am na ay tabaqaatam am na ay asbah wa nawair am na taxrij furu ala al usul ak yeneen yu ñu bari boo demee boo boole yooyu yëpp nag ngay soog am fiq dëggantaan nag kon fiq dëgg bu ñu ko waxee adilla yi sax da ciy dugg adilla yi mooy ahadis yeeg yi nga xam ne ci ahkaam la aju ak alquran yi nga xam ne ci ahkaam la aju bu fekkee ne laaj bi leer wax ne fiq àgg na ci fukki branche ak àgg na ba ci ñaar fukk sax ñaar fukki waaw ak ñaar fukk sax nag moo tax baat fiq ñun daal boo xool ñun benn xam-xam lañ tuddi fiq ca mooy furuuxul fiqhiya lañ tuddi fiq ca loolu maanaam benn xam-xam la ci xam-xam fiq yi waaye xam-xam fiq yi yaatu na bari na loolu léegi fii téere sëñ bi nan ngeen koy tàmbalee ku dikk di ko jàng nga jàng xale bu dal di soog a dal aussi nga yóbbaale ci ndax xale yi ngeen di kii dañoo mokkal alxuraan loolu sart la ci daara ji fii wala déet kay waaw xamoo sart boobu moom sart la li tax nag lu yomb leeral la mooy ne dañoo gis ne daara ji du pour ñëpp ñu ko tax a jóg mooy gën a wàcc tuuti ñu ko tax a jóg mooy dafa jug ngir génn ay kaadar moo tax programme bi ñuy joxe day programme boo xam dafa xaw a tar dafa xaw a diis ñu gis nag ne bu fekkee ne xale bu amul wàccaay ci mokkal alquran duñ mën a xam ba xam xel mi baax na wala baaxut xel mën naa téye li ñu ko jox wala déet waaye bu dee gën a goo xam bu mokkal alquran ci at jëm ko war a mën a mokkal day tegtal kii am na wàccaay boo xam ne ni ñu ko bëgg a jàngal mën ko koo jàngal loolu moo waral sart boobu noonu ba nga fay kenn dugg ñu ne kat na mokkal alquran al karim boobaa boo mokkal ci âge yi ñu ko war a mokkal mën a bind dañuy xam ne kat kii ku ko jàngal mu dem loolu moo tax ndax maa ngi lay wax ne man ñun fi mu ne buñ tàmbalee suñ première année ba juróom-benn année bi rek da ngay am bac ca bac sax tax ñoo jug de maanaam fi ne juróom at yëpp fi mu ne programme bac état man waxuñ ci dara ñun buñ tàmbalee première année deuxième année troisième année quatrième année cinquième année xam-xam la ñuy jàngal xam-xam lay jàngal boo xam ne dañ ci jàng sa diine luxal arab da nga ko jàng da nga jàng xisaab ak riyaadiyaat da nga jàng dara ci français da nga jàng dara ci anglais da nga jàng taarix wala géographia taarix réew mi Sénégal ba ci bitim réew naa ala tëddari moo nga baal ma wala ma ko fàtte ku bind taarix réew mi taarix bi man julli maanaam mooy histoire Sénégal ci boppam léegi kiy jàngal nag mooy xam mooy tànn ban téere wala ban mu dëkkal la ci dafa jàngal ko gone yi ça dépend ci loolu moom. amu leen waaw li ma jublu wax ma benn delluwaay daal amul. déedéet am na ay téere yoo xam ne ay mu décret lay doon waaye amagut ay téere wala jàngal ko ci benn téere ñun taarix sëñ bi sax. nañu jëkke sax ndax ñun dañuy jàng Irwa al-Nadim dañuy jàng téere suñu seexam suñu Muntaxa boobu noonu. Siraajul Muniir dañ koy jàng. kon ci seen bopp wala naan bay ci sa wow tànk. sëñ bi ñu gën a jege ñu ngi jàng histoire am. jàng xayaatam dëgg la ko jàng siira nabi sallallahu ba tey ci jullit bu mën a mënta ñàkk. waaye bu ñu ñëwee réew mi tamit dañoo ko jàngal ci mag réew mi rek histoire Sénégal nangam. léegi nag moom amuñu téere boo xam ne téere sàngam bii na leen noonu am na ci yoo xam ne ay mudakkira lay doon. moo xam ustaad bi ngay jàngale. moo koy tënk wala jël beneen mudakkira jëfandikoo ko
bu ko neexee mën a jël bu Azhar bi ñu war a baaxoo jàng ci Azhar wala jeneen école yi jëfandikoo ko noonu lay demee kon xale bi kon loolu moo tax ñuy waral ñuy sarté mu mokkal alquranul karim ngir bëgg rek buñ ko xasee ba jël mu doon élève boo xam ne liñ soxla dana ko mën a am. xam ngeen ne xale bi daal am na fondation bu baax. am na fondation bu baax waaye duñ tam alxuraan jooju tamit dañ ko koy sàmmal. am nañ ustaas boo xam ne. ngir loolu rek la. taxaafudul xifdu. gone yi mokkal nañu fexe seen mokkal ñu tëye leen ndax xam nga xale bu soog a mokkal surtout dafa jógee daara rek. surtout ci njël buñ ko taxawut loolu ba moytu day fëtt. kon faaw ñu sàmm ak alxuraanam jooju noonu. rawati année yu njëkk yi nga xam ne dama nekkul mag. bu demee ba doon mag ba xel bi ñëw moom dana mën a nekk. bu yàlla dogalee sax mu féete fi sax nag. sëñ bés mi ngeen waxal léegi nii. moom fi mu ne ustaas boo xam ne dafay féete moom. ngir yar xale yi. yar xale yooyu. bokk na ci mooy nag guddi gi jot dañu naafila. waaw naafila ter alxuraan ñu gone yi kon ni ñu koy defee ci weeru koor. lañ ko defee ñu ci dut weeru koor. nga xam ne ngeen jublu ci téye alxuraan bi. téye alxuraan bi waaw. da leen dimbale kon ci wàllu googu noonu dimbali leen ba tey seen ñuy nafar. di kii xoolal seen leçon yi. dimbali leen ba tey ci wàllu jaamu yàlla yi. mooy jiite ji jumaa ji. gone gu jot. bu julli si wut dama xam loolu moo tax julli si wut. xool na est-ce que am na ñoo xam ne dañuy génn. fii sax dañ fay tere ñu génn. fii sax dañ fay tere maa ñu génn. waaye ku yàlla doon nga génn dana lijjët ba xam lan moo tax nga génn. dañ lay yónni wala lu tax nga génn wala yu ni demee. sañu lool sax dañ ko waxee sañu ko sax waaw. noonu daal mooy liggéey seen yar ci gàttal. ndax daara ci li am solo mooy ne fii. ñëw ngir nga jàngale kese sa yaruñ la. waaye dañuy bëgg képp ku fi jàngale. képp ku fi jàng nga amaale yar. yar boo xam ne. da ngay dund li ngay jàng. maa dañuy faral wax ñun li ñu bëgg ni ñu génne mooy. ay ulama rabbaaniyin lañ bëgg a génne. mooy borom xam-xam nit yàlla ñuy doon. nga xam day mel ne daal ñuy jiir bëgg leen a nuru. mooy ñi Sëñ Tuubaa ñu am ak Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor ja jàngale waaye tamit nag ñoo xam ne yàlla moo nekk ci ñoom subhaanahu wa taala ñu jàng ñu koy jëfe doon ñoo xam ne dañuy jeexitalu ci li ñuy jàng waaye tamit di jeexitalu ci ñeneen ku leen gis mën leen a xàmmee. la waxoon téere sëñ bi nan ngeen ko programme bi. waaye téere sëñ moom daanaka mën nga ne yëpp la ñuy jàng daanaka. yi ñuy jàng boobu ci xam-xam ci premier année rek dañuy jàng tasawudu saxaar. ci premier année am na tasawudu saxaar deuxième année am nañ jëfat na fiir moo gën a jàll mu gën a kii année bu ne ak lañ ci programme ba da ngay jàng Masaalikul Jinaan ba da ngay jàng Mawaahibul Quddus diggante bi ay tasawudu subbaan ak ay Maxaaliqu Niiraan ak ba ci yenn ci wasaaya yi Sëñ Tuubaa yi yooyu danañ di ngeen dugal ci yi ñu tudd al mahfuudaat dañoo matière ba mahfuudaat la ñu tudde mooy ñi nga xam ne ko ne mokkal daanaka moo tax mu jóg ay xaali safeen ci misaal yi ngay dégg ak xasi yenn xasida yooyu nga ay nénkaan lañ waa xaali la yerkan wasiyatu maanaam sëñ Adama Gueye ak wasiyatu sëñ Ablaye Sarr yu ñu demee yu bare bare am na fu ñu leen dëxañ yoo xam ne mahfuudaat la ñu tudde mooy benn matière wala te al muntaqa sax lañ ko tudde ñun waaye ay mahfuudaat lay doon waaye al muntaqa lañ ko tudde ñun loolu lañ ciy liggéey ñun dajale leen ci benn teer tudd ko al muntaqa dañuy gis fii ci yoon ak ñuy jàngale majaalis buñ jàngalee Laxdari bi duñ jàng Jawharu Nafis waaw duñ jàng Jawharu Nafis lan moo tax noonu. waaw wax dëgg yàlla nag xamoo temps bi dafa bëriwut ci téere yi dañoo bëri téere yi daanaka moom mënoo téere bu ne nga jàng ko ndax yow li la tax a jóg mooy xam-xam bi ci Jawharu Nafis ku ko xam Laxdari xam ne moo gën yor sax Laxdari li ne ci Laxdari lépp ci Jawharu Nafis am na sax yenn loo xam ne ñu ngi ci Jawharu Nafis ci nekku ci Laxdari moo tax boo jàng Laxdari boo jàng Jawharu Nafis du jaral nga jàng Laxdari booy tapat mooy da nga ciy jëriñu ndax Laxdari moom wesar la wesar neextu mokkal Jawharu Nafis nag way la ni ko suñ ko la waxee ci njëlbéen gi da ko way ngir bëgg ñu mokkal ko ku bëggal mokkal Laxdari mu diis yow nga jàng Jawharu Nafis mën ko mokkal mu yem ci yow moo tax boo man téere bu ne nga topp ko ndax xam-xam moo la tax a jóg boo ko mënee am nag ci téere boo xam da nga koy mokkal yomb ci nga yaat tamit wax dëgg yàlla doo soxlaati bële ndax Jawharu Nafis boo ko jàngee ci xam nga mën a jàngale Laxdari yéen fii comme lu mel ne maqaama ak risaala yooyu du ngeen ko jàng ba mu jeex. maqaamaatul Hariri am na ci programme mu marhala aliya mooy marhala bu kaw bi nga xam ne ci ginnaaw gone bi ñu amee bac nga dem université ca la nekk
ma nga ca programme ba ñun moom téere bu ñuy jàng bu mu mën a doon dañuy bëgg mu jeex man yàlla mën naa def nag ñu programme yi jàppan dana jeex ñu dem ba ci biir du jeex loolu mën naa am moom waaye daa bokk ci ministre majalis bi ay melokaanam mooy téere bu ñu jàng rek dañuy bëgg mu jeex tàkk moo tax bu ñu koy programme dañ koy programme ci at mi séddale ko ay leçon bala moo tàmbali téere boobu nañ koy jël xool téere bi ñaata leçon lañ ko mën a def ak gone ñaata lañ ko mën a jàng ñu programme ko teg ko xam ne que lii xaj na ci at wala ñaar at wala ñetti at su ko defee ñu jël programme boobu teg ko léeg-léeg nag mu jeex ci année bi du jeexagul léeg-léeg kii man année bi jeex ca du jeexagul ça dépend léeg-léeg ci jàngalekat bi ndax jàngalekat tolluwuñ kii lay mën a jàngale mu gaaw kii nag mënu ko wala léeg-léeg sax ñoo juum ci ni nga ko programmé ndax majalis yi bu leen fàtte ne maanaam mi ngi ci daanaka day soog juddu ñeent at la amagoon chaque jour moo tax dañuy yeesal di xool maan lu manqué ñu mottali ko lu mat a jubanti ñu jubantiwaat ko léegi bu fekkee fii ni ngeen di jàngalee ki nga xam ne moom day ñëw rek téere boo indi bu programme yooyu la koy jàngal wala dina nattu na kii am na taxasus ci fiq wala ci hadis wala ci luqatul arabiya duñ ci bàyyi yooyu duñ ci bàyyi xel ci ki koy jàngale ci jàngalekat bi jàngale waaw kay noo gis ni bu njëkk dañuy wax naan boo bëggee jàng fiq jàngal fële boo bëggee jàng hadis demal ca kee boo bëggee kay loolu moom mënuñ ko ñàkk bàyyi xel ci tënk maanaam ku ñuy jël moom dañuy bëgg nga doon koo xam ne ku am ak yaatal nga ci xam-xam ci ñuy jël ku mën a doon ndax tamit xëy na duñ man classe bu ci ne ay jàngal yu bëree bëri nekk fa rawatina classe yu suufe yi moo tax mën nga ne classe yu suufe yi moom jàngkat yi fi nekk ñooy jàngal matière yëpp waaye matière yi ne xam nga loo gën di kawe day gën di màgg nànk-nànk téere yi di gën di jafe boo demee ba ca kaw day jëm yoo xam ne jàngalekat sax boo moytu sax jékkuwoo ko wala sax mënu soo koo jàng wala ñun demee moo tax yooyu dañ koy bàyyi xel léegi man boo jëwoo sama classe man ma jar defal sama classe man maa yoroon seen sadis bi ren maa ñu doon def bac maa doonoon oustaz principal bi waaye sëñ Mbàkke Abdourahmane mi ji sama majalis bii maa waroon fiq ba moo ko doon jàngale oustaz sëñ Sam Bousso docteur Abdourahmane sëñ Sam Abdourahmane maa waroon falsafa ba falsafa man du sama matière waaw booy jee taxriir sëñ Fall Seck mi nga xam ne mooy directeur bi moo ko yoroon mooy matière bi leen jàng ñu bind moom ab taxasu sama ndax moom inspecteur la naa ñaari ñoom dañuy yàgg formé ko ne ci yu mel noonu moo ko yoroon sama classe Arout oustaz docteur Chambou Thiaw moo ne ko yoroon sama classe kon yooyu yëpp maanaam léeg-léeg nga gis oustaz boo xam ne moo gën a taxaw ci côté bii nii mu am matière yu yor mais nag yooyu ci classe yu kaw yi lay doon waaye classe suufee moom du fa mën a nekk moom léegi xale bi bu ñu ko jàngalee da nga gis xale boo xamante ni daanaka ba muy soog a dal la jàng ab addis boo xamante ni addis bi sax mën naa am ci fiq lay wax wala mu wax ci tawxiid ak jaamu yàlla lay doon yooyu te addis boobu wérul dina dal sax imaam yeeg ñu borom xam-xam yu bari nangam loolu nan lay gës bi dem ba loolu xale bi du ko dal mu du dal kooku waaw xam nga xaddis moom day xam-xam boo xam ne dafa am ay gaayam waaye gone gi xam nga buy jàng mustalahul xadis dana jàng xadis yan sart la ñuy sart ci mu wér da nga ko jàngal tamit ne xadis du tey ne xadis boo dégg rek doo wér faaw nga xool ci téere yi nga xam ne dañoo jagoo ci ne xadis wér rek la ñuy génne xale bi nag boo xamee ne xadis ba ci téere yooyu day xam ne xadis wér na am téere yoo xam ne sax dañ leen xam ne ay xadis daif te kon xadis bu fekkee daana ci téere yooyu day xam ne daif la am téere yoo xam ne dañuy boole am yu wér ak yu wérut yooyu it am na sanat boo xam ne bu rotee ca xadis ca téere ba sanat boobu ci la rote sanat ba lañ ci sart ak madda bi lañ ci sart ba tax xadis bi wér gone gi jàng na loolu boobaa léegi moo tax mu xàmmee ko de daal yomb ci woon am na jumtukaay bi tax mu xam xadis wér ak wérut noonu rek la demee bu fekkee majalis bi ban réew ñoo ci gën a def ñoo ci gën a doon jàmbaar danoo gis fii suñu réew mi kuy jàng ñu ne la demal Mauritanie demal nangam ak yooyu ndax loolu day tekk ne dañ cee gën a doon du ñoo majalis lañuy jàngale li ci ëpp ci taalibe bi
yow demoon nga fa nekkoon nga fa. doon leeral foofu nan la tëddee seenum njàng. waaw Mauritanie moom wax dëgg yàlla jàmbaar nañ lool ci xam-xam majaalis moom daanaka sax moo doon seen njàng moom. ay école yooyu ba mu fa duggee taxul mu yàgg lool. ba fi mu nii sax taxul mu tasaaroo fa. mais Mauritanie comme ni nga xam ne bii abi na mu tëggoo. daanaka ay àll moo fëpp taax yeneen bëriwu fa lool. ci àll yi moom ñaar du am école. loolu moo waral ñoom majaalis gën faa tasaaroo lool. donte nag jamono lay mi ngi dox ni mu feeñee fii lay feeñee foofa noonu. da ngay dem ba xam ne na nga ko xamoon bu njëkk ak léegi am na sopp na ko ci am. waaye ñun Sénégal gi bu njëkkoon jàmbaar lañ ci lool ndax ñun te bu njëkkoon ne wax dëgg yàlla daanaka majaalis la ñu xamoon seen mag ñu ngi dégg fépp ci majaalis boobu lañ génne. donte nag jamono bii nag moom am na ak xupp gu rëy goo xam ne mi ngi gaar majaalis moom. sa jàpp na la ko waral bokk na ci mooy ne saafara si wut ci majaalis bi saafara soosu la majaalis yi wututoon. te mooy da nga daa jàng majaalis ba nga ar comme ni nga koy waxee waaye doo man dara maanaam sax mënu caa liggéey. ama benn diplôme ba tey bu wane ñëw xam nga lii. yenn matières yi nga xam da nga koy soxla tamit nag bu la état bëggoon a jël ci misaal wala benn entreprise wala yenn demee doo ko am. yooyu tax na nag bu fekkee nit la ko wax ne àddina kese lay xool wala boog la muy xool àddina am na ca ab cër bu rëy loolu majaalis du ko arrangé. nga xam ne majaalis kon léegi ñi muy arrangé mooy ñi nga xam yàlla rek moo leen tax a jóg xam-xam bi wutuñ ci dara lu dul yàlla subhanahu wa taala ñoom nag moom maal asaf taxul ñu bari lool ñëpp ci nit ñi wala seen i waajur dañuy bëgg bu ñuy jàng ñu doon ñoo xam ne dañuy am àdduna loolu majaalis bu njëkk ne boo ca saxee moom du mën a nekk loola. loolu moo waral nag majaalis bi bu rëy bi ñu yoroon ñun tàmbale ñun di néew doole ndànk-ndànk waaye Mauritanie moom wax dëgg yàlla ba léegi moom na ngi garder seen cosaan loola wante am na ak soppane ko ci am Maroc gi ba tey ñu ngi ciy garder dara seen taala atiq boobu moom it wax dëgg yàlla dañ ko amélioré bam méngoog jamono ba fi mu ne nii bari na ñoo xam ne ñoo ci foofu la ñuy génne ñetti réew yooyu daal moom ci lu ma xam moom ba léegi am na lu ci dese Sénégal Mauritanie Maroc. fii ndax di ngeen jàng di ngeen tafsir alxuraan jàngale tafsir. waaw tafsir dañ koy jàng. waaye balaa tafsir day am lu ñuy tuddee ulamul Qur'an la ñuy njëkk a jàng. ulamul Qur'an. dañ koy jàng ci seen marxala bi nga xam ne mooy marxala saaniya bi am cër ba am solo bu ñu tuddee mabaaxis fi ulamul Qur'an. ku ñu tuddee mën na al-Qattaan def ko dañ koy jàng. boobu bis boo ko jàngee liñ ci leen ñu di manaahiju tafsir mi ngi ci. nekkul nag ne dañ lay tafsiral nii ngay dem donte loolu am na luñ ci laal ci programme bac bi. programme bac bi am na ay aayaat yuñ tànn ci suuratu baqara dañ koy tafsir moom. suuratu baqara waaw waaye taxul mu bari ci lool nag waaye boo demee ba ci marxala jaamaya bi nag moom. am na lu mel ne ahkaamul Qur'an bu Ibn Arabi nga xam ne moom ayatul ahkaam yi nga xam ne dañ ci mën a génne ay àtte ci fiq la dajale moom tafsir ko génnee seeni àtte yooyu ba tey dañ koy jàng maintenant fi mu fassirin ba dañ leen a jàng ak seeni usul tafsir yi waaye nekku dañuy tëgg ab tafsir Ibn Kathir wala bu Tabari wala bu Adwaa al-Bayaan jëlee ko tafsir moom aaya par aaya ndax dañuy jàpp jumtukaay bu ñu la ko joxee mën ngaa demal sa bopp mën ngaa tafsiral sa bopp léegi. waaw ñu bëree bëri ñu lay jàngal tafsir ñoom jànguñ tafsir ñoom. jumtukaay yi lañ jàng wala moom lañ liir di leen tafsiral. yoon woowu ñu jaar nag buñ la ci jaarlee nga mën lañ man nit ki mënoo koo jàngal lépp. li nga mën mooy teg ko ci yoonu xam-xam yoonu mu amee xam-xam boo ko jàngal lii ñu koy jàngal fii teg nga ko yoonu xam-xam léegi fu mën a àgg bëgg àgg ci tafsir ginnaaw yàlla subhaanahu wa taala ndimbal yàlla effort am rek la aajowoo. ñu wax ne sëñ bi moo wax ne wa ba'dahu tafsirul Qur'aan suma xaala lahu daymaani yaakaar naa baytu woowu loolu lu muy tekki noonu lan la ko yenn murid yi dañuy wax ne tafsir moom war na ko te baytu woowu dafa tegtale ne sëñ bi nee na ñu tax am nañu wax ñu ne sëñ bi sax moom waxi daymaani la fa rotal waaye lu mën a nekk lim rotal xañ na lu mu gëm la sëñ bi lu mu reconnaître la
waaw yow ko daa nga xamaatoon laaj suñu seen la maa ngi jégalu de ba tax tafsir lil Qur'an sama xale day ma boobu Sëñ Tuubaa dañu wax ci Masaalikul Jinaan di wax maanaam ci xam-xam bi naka lañ nañ leen toftalantoo ci gën mu nekkee tawhiid moom moo ci gën ndax moo lay jàngal nga wéetu yàlla subhaanahu wa taala mooy tax boo faatoo mën a mucc la wax la bu jàlloo ba ci gannaaw mooy tafsir xadis suuf saa ñëw troisième position bi wax na dëgg day may ni mu wax loolu waaye moom comme nettali na ko day tegtal wax ji gërëm na ko tafsir moom waaye àndati musiw la ne Sëñ Tuubaa da ko daa bañ foofu damaa jàpp ne aw déggee la laaj rek mooy xam nga ñun daanaka ñu bari ci li ñu tuddee tafsir du tafsir waaye nettali waxi kii tafsir la maanaam man mën na maa indi Ibnu Kasiir ñu tegal ma ab sees ñu ne damay tafsir waaye man tafsiruma man li Ibnu Kasiir wax doo nga laay nettali moom laay firi ci wolof waaye nekkul maa tafsir man doo saraa doo def dara déedéet du ma saraa duma maanaam mooy ay waxam laa indi wax di la ko nettali kooku moom tafsir waaye da ngay nettali tafsir waaye jëmmi tafsir nga xam ne di alxuraan ci nga yër directement di wax di sukkandiku ci sa bopp kooku niveau bu kawee kawee boo xam ne wax dëgg yàlla yombut loolu moo taxoon nañu di ko bañ ndax dañu mel nit ki loroo ci ca tafsir aajana daal niveau yu kawe kawe xam-xam yu wuute nekk ba ma ca mën a àgg loolu la sëñ bi bañ nag waaye nag maanaam borom xam bi nga xam àgg na ci dayab mën a tafsir nga jël lem tafsir di ko leeralaat loolu du tafsir loolu bu fekkee sax déppoo naag la borom xam-xam booba wax ci tafsiram waxam ngay nettali bu ci ñunte amee te borom xam boobu ci lay dellu amoo ci responsabilité yow bu fekkee ne jub na tamit nag moom borom xam boobu mu indi lu jub rek nga nettali ko waaye nettali nga ci am du leneen suñ bi ñu ngi ci catul jataay bi ku tudd fii majaalis tudd suñu As Jaxate nan ngeen demee ci relation da ngeen a dikk fekk lim yoroon ngeen yéen li nga wax ni jàpp naa ne lu ngeen soppiwaat la gën koo baaxal ndax loolu am na benn kii ak sëñ As Jaxate mi nga xam ne moo fi formé ñu bëree bëri. waaw jërëjëf sëñ As Jaxate moom ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq moom mooy abul majalis yéen mi ngi mën a waxal noonu wala cheikhul majalis yéen daanaka dëkk bi ku fi jàng fi mu ne nii rek ci moom nga jaare benn mu jàngal directement wala kum jàngal wala kum jàngal la daanaka ñi waa ne fi ñoo xam ne dañu mucc ci moom waaw moo tax moom delluwaay la référence la yaa ngi fàttali yaakaar naa bu dee teewoon nga jotaay bi fii bañ koy tàmbal majalis bi moo ci boobu ne suñu taxaw yabaloon dars bi mu fi njëkk a jàngale moom moo ko fi jàngale fii nii loolu day tegtale moom bii maanaam ci ronam la nekk daaraam la biir na bu fekkoon mën na ko ba léegi nga xam ne mu ngi am sawarte gi maanaam mooy doon seyxul majlis bi kon sëñ Mbàkke mii fi nekk seyxul majlis nga xam ne moo ko jiite ab dongaam la am na fi tamit ñu ko jege lool doomam joo xam ne dafay nekk fii di fi jàngale xam day mel ni kon waajur la wóotu doom la ci moom ndax doomi sëñ Xëyri Jaxate la jamono foofu du jigee moo ñu ko yebalal moom kon sëñ As Jaxate dañ koy ñaanal yàlla subhaanahu defal ko yokk ko ay xéewal ak wér-gu-yaram waaye moom référence la ci wàllu majalis kenn mënut a wax majalis moom ci Tuubaa gii nii ci tuddoo ko ci tuddoo mënut a nekk sax nag fii xam-xamu àdduna muy xam-xamu français ak yeneen ak yooyu xale bi su ko soxlaa fan la koy jële fii dañuy jàngale yooyu dañuy jàngale anglais waaye nag taxuñoo jóg nag dañ ko ci dañ ci jàng daal rek loo xam ne gone gi dana mën a ubbiku ndax da koy soxla jamono ni mu tëggoo léegi ni mu bindoo léegi mooy nit ki boo bëggee di ab gëstukat bu xaw yaata faaw maanaam xam-xam yooyu mu mën ca dara français surtout français ak anglais loolu moo tax ñu da ko laaj yàlla xam na jamono da koo laaj waaye nekkul nag ne jàngal français dëggantaan moo ñu tax a jóg wala jàngal anglais moo ñu tax a jóg dëggal lañ koy jàng nag ci jiir mit ab sana rabia xaane sadis lépp dañuy jàng français di jàng anglais beneen bi ci toppaat yàlla yokk ko ngërëm sëñ Abdourahmane Daaru Muxti kenn mënta wax majaalis te tuddoo ci dara rawatina mu def beneen pédagogie boo xam ne daanaka téere yi ngeen di jàngale yëpp def na ko ci kale def ko ci bànd ak yooyu sonn ci lool lan nga ciy wax ci moom tey xale bi bu fekkee ni yéen jàngalu leen ko bu mu àggal ndax dañ mën ngeen koo delluloo foofu ne ko li ci des bu la neexee mën koo mottal wala mën ngaa foofu delluwaay la wala
bu ngeen di wax xale. waaw sëñ Abdourahmane yàlla nañu ko yàlla fayal. amiin amiin amiin. ndax moo ñu jiitu ci terrain bii nii. liggéey ci ba tey liggéey boo xam ne ñëpp gis nañ ko. bàyyi bay kaso yooyu nga wax. ñu mën dellu ci moom. waaye damaa jàpp jiitu xale bi sax même jàngalekat bi sax mën na léeg-léeg di ci dellu. maanaam war naa mën a jël ab téere. suba ak jàmm ma xam ne ma ci am leçon sàngam. ma dem diglu ji ko ba xam. léeg-léeg maanaam leçon sax am na jékkuma ko man ma dem diglu ji ko. waajal ko ndax dañuy bëgg kii képp koy jàngale nga waaj bala ngaa ñëw. waaj yooyu nag bokk na ci man nga dem diglu ci seen ay kasetam. wala léeg-léeg sax jekkoon naa ko waaye mu diglu ba xam am na ci yeneen dégg yu bees yoo xam ne danaa ko ci dégg ci awoo ko wala déet. wala sax baat yi ni ma ko firee ci wolof ak moom ni mu ko la firee ndax kon xam na ne moom it ko amoon ak may la ci wàllu firim wolof. ak yu ni demee loolu moom lu am solo loo xam ne jàngkat bi ci boppam moo ci boole njëkk a jariñu. rawatina keneen ndax jàng moom. man du jeex ci kenn maanaam nit ki du dañ ci jàng. nit ki foo toll da ngaa war a jàng. am na suñu seex bu mag. loolu la ñuy yàgg dégg. mooy danaan boo bàyyee jàng. nopp ngaa doon borom xam-xam. li fekk yaa ngi jàng nag yaa ngi ci yoon am xam-xam. kon jàngalekat yi ci boppam moo war moom. chaque jour muy jàng. jàng googu da caa bokk nag dellu ci mel ne kaset yooyu noonu. ni ngay dellu ci téere yi di liir. noonu war dellu ci kaset yooyu surtout bu fekkee da nga ci am aajo. rawatina ki nga xam ne maanaam njàng ma yees moom fóoru ci woon lool. kon moo tax moom it loolu lañ mën a jariñoo la. jàngalekat yi ci bopp bala ma ci yabal gone yi sax nag. yabal ci gone yi ci mel noonu léeg-léeg mu am njëriñ waaye léeg-léeg tamit nag man du ma gënal man personnellement du ma gënal léeg-léeg gone yi nga leen delloo ci yu mel noonu. lu tax mooy. jàngalekat yi jàpp naa bu fekkee def na la ko war. dëggantaan. man li muy jox gone gi dana ko doy. ba du tal leneen. maa ngi fàttaliku man. damay jàng Muxtasar Cheikh Khalil. bis sama Cheikh Ba ci Mauritanie xamdulillah waraa ma koy laaj. ne ko yan sarxa moo gën ma cee dale Cheikh Khalil bu fekkee ne damaa jàng ba noppi. ma ne ma Cheikh Khalil moom ay sarxoom mën naa bu fekkee ne baat yi nga gën nga soxla. bi ci gën mooy xaasitul xursi. bu fekkee ne da ngaa bëgg na ci wàllu fatwa. ak xóoti yi masala yi nga del ci xattaab. Mawaahibu Jalil bu fekkee da ngaa bëgg am léegi ci masaayil yi nga xam dafa am xaraaba. nga dellu ci Bannaani. bu fekkee nag koo xam ne maanaam ab étudiant wala boo élève boo xam ne da ngay xam rek maanaam mu saraal la yax bi noonu ci kaw. nga dellu ci dir yi safu dir yi. dara waaye loolu lépp nag. li mu gënal mooy kii jàng moom. mooy yam ci li ñu koy jàngal. ci jéem ko maîtriser. mu sax ci moom boo demee ba nga xam ne jàngatoo nag sam njàng doon liir ba ndax nee na bu fekkee ne yaa ngi jàng li nga jox nga ko jàng na nga ko war a jànge doo tal saraay booba te itam jàng saraay yi moom beneen étape la boo xam ne du wees man moo tax man personnellement man pas-pas boobu laa jël man loolu mënu gënal jàngkat daal bu fekkee ne waaj na li muy waaj sottil gone li mu war a sottil gone yi gone gi pour mu xam ko ca maîtriser ko dana ko doy sëkk ab yóbbal ba du tal leneen su ko defee nag teewul na nga ko orienté bis bu ci demee ba génn ci lool nag mu soog a nag mën a gën a yaatal ci saraay ak yu ni demee ndax saraay loolu rek looloon war wane mooy loo comprendre nga dellu ci dellu ngir comprendre ko wala looy lënt nga léegi ngir mu lijjanti lënt boobu ci loolu jàngalekat war na la ko mënal sëñ bi ñu ngi ci laaj yu mujj yi wala fal yu suñ Mbay Jaxate ak suñ Musaa Ka yi di ngeen ko jàngalaale fii. déedéet yooyu moom bokk ko du ci programme moom. bokk ci programme moom ba fi mu ne nii moom. daa diis wala da ngeen koo aajowoo. xëy na xel demagu ci de maanaam jotaay yi ma toog yëpp ci ñuy liggéey ci programme moom xel demagu ci jàngal ci wolofal yooyu. benn mën naa doon ab xalaat boo xam nag ba ñuy posé la. gis naa ne lu mel ni barsan ji bu sëñ Musaa Ka bi ku ko jàng xale bi dina ci déggaale sira te dina kii te it gis naa ne yenn saa yi ñu dem ñi jàng arab sax dina dem ci star sira yonente bi boo leen bëggee laaj sax dëgg-dëgg xam nga foofu sëñ Musaa Ka di wax ne di la wax yonente bi gàttul guddul rëyul deful am njool rëyul ne fëtax xawma nàngam ak làmmañ wa di ko tënk noonu da ngay gis ne lu gàtt la te dafa ni mu ko ci tënk résumé goo mën a téere arabe yi xawma ñu baal ma sax xañ na téere arabe waaye kii bu kii la
leebul barul dotamul dërul làmbañu xama macha allah macha allah benn bi koy tëj mooy suñ ma gis ne yéen ñi mbàkk yeeg buso yeeg doomi sey daneen sàkku ji xam-xam ba am ko mais te alxuraan dafa wax ne na ngeen dem ñenn ñi wuti xam-xam bu ñu dikkee weneen waru gor la waru gor woo dafa mel ni day manqué yenn saa yi dañu léegi am na barke seen dootu dem di tërale ci dem la mu ci doon wut ak yooyu yëpp ndax loolu mooy responsabilité wuti ji xam-xam nag te ñëw rek toog waaw jërëjëf loolu nga wax ci sëñ Moussa Ka moom lu am solo la waaw sëñ Moussa yàlla da koy bind moom mën a way waaw cay waaye mën a dugg waaw cay di xorom lay la ba nga xam ni nga koy defee day tax na nga koy bëgg am na solo loolu donte nag la làmba lañ wax ne ñu ngi koy jàng moom ndax soma il moom soma il nabawi dañ koy jàng ñun dañ koy jàng ci téere yi ba suñ ji bu arab bi dañ koy jàng am na bu arab am bolof bu arab bi dañ koy jàng moom xëy na xel mën naa dem bay buñu àgg ca waaye kii guñ ci moom bu dee loolu nga wax nag responsabilité boobu moom loolu suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatu li yatafaqahu fi diin wa liyundiru qawmahum idaa raja'uu ilayhim la'allahum yahdaruun loolu moom lu mat a bàyyi xel la ndax responsabilité bu rëy la xam-xam moom dara da caa séddut boo koy wut séddut boo nappee jëfe ko séddut waaye tey jàllale ko boo nappee séddut waaye nag muy loo xam ne nim toll moo ko waral jàngkat bi moom maanaam place yu saa salaam la nekk moo tax miiraasu nubuwwa moo nekk ci moom li mu doon yi salaa salaam loolu nag ku nekk ci yow xamal ne woyefoo nga jàllale ko tamit sa warukaay la dëggal nag bari na ñoo xam ne am nañ ci sàggante wax dëgg yàlla jàng nañ ba ñëw daanaka lañu wala boog doo xam daal waaye day mel daal nañ war a jàngal nañ war a jàllale ma gisoo ñuy jàllale waaye nag am na nag saxaant yu am na wax dëgg yàlla bari nañ lool ñu jàng ñëw di jàngale waat fii nii boo ñëwee ci alxuraan ji ci majalis bi ci jaanaa bi wax dëgg yàlla ay doomu sax rek ñoo fi nekk daanaka Mbuso bari na fi Mbàkke bari na fi ñun bari na fi loo bari na fi kon bari na ñuy jàngale tamit de waaw bari na jàngale bu amee ñoo xam ne maanaam ñoo ko xoolee jàngale waatu tamit waaye bari na leen soxla ci jàngalekat waaw xam nga si ñun nag seen yàlla da nga na toog ñun si milieu Sénégal nag wax dëgg yàlla ñoo des rek milieu Sénégal ñoo des rek ndax jàngalekat bi fi daanaka dara la koy motivé wala ma koy soññ amut daanaka boo xool kenn kon sa effort bopp ngay demee maanaam ñun murtani nga nekkoon fi naar booy jàngal bu demee maanaam bu mu gën di sori ay mbokkam nañ ko gën a fonk gën koo yëkkat gën ko yëkkat maanaam amul problème yooyu moom fay yëpp daanaka ñooy jàpp ne kii moom pour ñoom la ñoo koy taxul seen bopp loolu la amut fii moom da ngay ko jàng ba ñëw waaye li tax mënut a jàngale mooy li war ci moom li amagut kii amagut fu mu dëkk ñii amagut soxna loolu nga am soxna moo nekk nag hôpital wala say njaboot kooku di wax dëgg yàlla mënut a bàyyi yitte yooyu nan day ñëw di jàngale jëf-jëf boobu nag moom responsabilité boo xam ne moom yaatu na lool ndax ca kaw ngay tàmbale ba ci suuf moom kii fii ci gën a kawe di wàcc ba ci suuf liggéey bu rëy la boo xam daal des na moom waaye yàlla mën na jëm dimbali xëy na luñ gën dem muy gën di kii ndànk-ndànk rek sëñ bi jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm am na masala mu fi rawoon root fan yi di wax ci doomi njaalo wala du sina doo ci wax tànk faq yi ay sëñ Saarem boobu moom xanaa boo ko ci émission bi moom yaakaar naa doy na sëkk nit ñi wax nañ ci lañ cey wax waaw lañ ci xamoon ci méthode Mali rek mooy loolu ci xamuñ ak donnam ñun loolu lañ jàpp waaye nag yeneen wax yi ci am daanaka moom xamuñ ko woon daal moo tax man dama ñu gënal masal yi dama daanaka jërul jeex ci pénc mi ndax dama jàpp ne ay loram mooy ëpp ay njariñam du caagante yoon maanaam lu borom xam wax rek ñu mën ko indi ci penc mi dëggal mën nañ ko waxtaan ak en tant que ay borom xam moom gëstu ceeg yooyu amul problème waaye bu la penc moom jàpp naa moom dañ koo yëkkati moo gën te doy loolu ñu xamoon ci suñ ngir mi rek waaye nag yaakaar na jërut kenn ku nekk am ci xalaat amul ndax ñu ñëpp daal kenn amul si xel daanaka da ngay toxal di ñëw di wax rek sëñ bi ban témoignage ngay def ci sëñ Muntaxa ak yéen borom xam-xam yi tey taxawaayam sëñ Muntaxa yàlla nañ ko yàlla fayal wax dëgg yàlla niiwaan nga gis wala nga dégg kilifa gu mel na moom ci xam-xam déedéet niiwaan wax dëgg yàlla moom référence la ci xam-xam keroog bi ma mujjee di sëñ Muntaxa suñ dajum fii mu ne na ñëpp jàngi
yow ne dama ne kii maanaam kii moo sañu wax ndénkaan bi sëñ Muntaxa ak ñi ko xam gën la koo jege nee nañ ab liir ba fi mu ne nii ma waxee ab liir fi da koo sonal ab liir docteur Abdoul Ahad Lo mii téeram bi mujj génne def ci al adabiyat fil muridiya nee na sëñ Muntaxa da ko woo téléphone ne ko téeram liir naa lépp kon ba fi mu ne moom day liir moom waaye tamit di noté di bind la kooku nag moom wax dëgg yàlla ab soññ bu rëy la ci ñun sama classe li bari fi ñu daanaka lii sax mënatoo ko léegi wala lañ ci bëgg bokk mënoo ko caa def sa topp yitte et na kese la waaye xam-xam rek xam-xam boo xamee dëggantaan da nga ko gën di bëgg di ko gën di yitte woo mu wane ba tey lu rëy ci béréb bi rek doy na sëkk yitte ji njëkk a yëkkati mooy yitte ji nga xam ne yitte Sëñ Tuubaa la woon mooy daara yooyu Sëñ Tuubaa naa la suñ mbekk si bind ko ñëpp xam ko loolu Sëñ Muntaxa ñëw di jëmmal ko fii nii moom laa wax dëgg yàlla amuñ fay ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu fayal ne ko rek ci mu bari ay kem kilifa yi roy ci moom borom xam roy ci moom ci fonk xam-xam ak jàng fu mu toll baarakallahu fikum suñ ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm yaakaar naa waxtaan wi moom xëy na bëggoon nañoo ubbi sa waaye loolu duggaale na ci biir tudd nga ko léegi ci téereb yow suñu laat boobu tegginu xam-xam ak yooyu lu jaroon a aajo waxoon la waaye xëy na émission bi jeex na xëy na ñu jàppal ko beneen idda rek waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm yow moom daanaka loolu feeñ na ci yow am sa xam-xam waaye sa yar sa maandu sa woyof yooyu yëpp wax dëgg yàlla mooy wax sëñ Ahmadou Badi yow jariñu nga ci xam-xam ak suñ Seexuna Abdou Dóor nit am xam-xam ba noppi moom ci boppam mu jariñu ci xam-xamam yenn saa yi mën naa bañ a am waaye yenn saa yi mën naa am yéen nag yàlla defal na leen ko yàlla na ko yàlla dolli te ko kon ma bàyyi la nga tàggoo rek incha allah. amiin yaa rabb loolu yàlla nekk ci ñun. amiin amiin. ñu bokk ci yàlla defal xam-xam ci di ko jëriñoo. jërëjëf sëñ Saalix yow itam. te yittewoo gi lii lépp ba tey wax yàlla bay ci waar wi la. jàpp nu mën a amal nit ñi njëriñ la. nga dem ci ca mën a dem ci yeneen yu bëree bëri. ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal la tawfiq. amiin amiin. defal ko mboolem koo xam ne mi ngi topp Tanime TV. li fi bal wàcc lu ci jupp yàlla na ko subhaanahu wa taala lu ci doon njuumte yàlla jéggal ñu ko waaw wax dëgg yàlla am na njëriñ lool jërëjëf ci ñëw gi ak yittewoo gi ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ jëm mooy bisu màggal Tuuba yàlla subhaanahu wa taala fekk nañu jàmm ak salaam te def ko nekk suñ Tuuba bëggee dem bañ a doon suñ mujjug màggal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu jëloon seen temps di nu seetaan ñu dalaloon Serigne Massamba Bousso mu bokk ci borom xam-xam yi nekk ci université bi di jàngale rawatina muy jàngale majalis doon ci koo xam ne dëgg-dëgg ñi ko xam ñëpp weg nañ ko ci naw nañ ko ci wàllu xam-xam loolu li ma doon mujjee nii ab yaram sax tax nañu bare bari ñi nga xam ne xam-xam du seen ab teere taxul ñu xam ko lool ndax nëbb gu ëpp ak kii waaye ñu ngi koy siyaara ba di ko ñaanal yàlla may ko fan gudd ak wér dellu di ñaanal Sëñ Muntaxa suñu borom yàlla na ko fi yàggal te wér ko ñu ngi leen di jox daje ci beneen numéro ci wàccaayu màggal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanime TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV Tanime TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor